min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. képp ku la ne yërmande yàlla da ngay jóg waaxu ci yàlla sàkk ko xamul yërmande yàlla yàlla waxee ko noonu ci Seydina Muhammad nga koy xame sallallahu alayhi wa sallam. suñu borom def ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. dama laa wàcce ngir yërëm nit ñi. kon yërmande yàlla ko la ne day jóg am ko directement ci yàlla xamul. ndax bu doon lu mën a nekk la du wàcce yonent bi ne ko dama la wàcce ngir yërmande jaam ñi. léegi Moussa nag daal ne suñu borom nag jaam boobu laa bëgg a gis. suñu borom ne ko àndal ak Yuusa ibnu Nuun sa taaliba bi bu ngeen demee ba ci alxuraan lu naqaree dégg la. moo tax Baye Cheikh Njama wax na ma ci Touba Fall ne ma Cheikh Ibra nee na ko alxuraan ba mu daj aaya bu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg waaye alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg. léegi jëf naa la tax mu jóg boobu nag ci la ñu bëgg a waxtaan. noonu mu toppe alxuraan ba mu daj jëf lépp. mu ne ko bu ngeen demee ba fi ñaari géej daje na ngeen déglu bu baax dialectique gu alxuraan kenn attunu ko. la in ijtamaatil insu wal jinni ala an yaatu bi misli haza alquran laa yaatuuna bi mislihi. yàlla nee na nit ak jinne buñ dajaloon di dimbalante benn aay alquran mun ñu ko wàcc li aay ëmb. mu ne ko bu ngeen demee ba daje fi ngeen di daje mooy jën wii ngeen yor su ngeen demee ba mu dekki dugg ci ndox mi foofu ngeen di gisee ki ngeen soxla. biñ demee ba nga xam ne àgg nañ foofu nu ko alxuraan di woowe ko la ne fu yoonu Cheikh Ibra ne ci alxuraan ne ko baat boobu mooy yoon. ndax Cheikh Ibra daa waxoon sëñ Bamba ne ko sëñ Cheikh Khady mu Sëriñ Asan moo ko nettali di magi sëñ bi nee na ci sëñ am di magam la ko dégg mu ne Cheikh Ibra dana sëñ Bamba wooteel ma xaajale mbir mi leer. loolu nag wax ju xóot la. wooteel ma xaajale mbir mi leer. ma xaajale googu yaa ngi koy xamee ci alxuraan ndax wax xam neexul a dégg. alxuraan dane marjal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabxiyaani te suratu rahman. ñaari ndox dinañ daje te duñ laalante. bii saf xorom bii lewet ñu jaxasoo te yàlla dana créer barzaq ci diggante bi kenn du laal sax loolu yàlla rek ko man boo demee Ndar ci bël ba am na marjal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabqiyaani. li tax nit ñi naan lu dul sharia du aqiqa amul ci alxuraan xamuñu barzaqun laa yabqiyaani boobu nag mooy Cheikh Ibra Fall. foofu ñaari ndox daje muy ndoxu sharia ak ndoxu xaqiqa ak ndoxu tarixa ñu daje fa ba noppi te laalantewuñu jonction boobu mooy Cheikh Ibra Fall. foofu danañ ko leeral maa ngi ñëw. bi ñu demee ba daje foofu li nu Cheikh Ibra di wan nag lan la nu bëggaloon. ñu ne alquran ne fa wajada abdan min ibadina ñu dajeeg benn jaam ci sunuy jaam waaye jaam boobu kat aataynaahu rahmatan sama yërmadi ci moom laa ko def ku ko bëgg ci moom ngay def. waaw ñi suufeel jébblu ak nan lu tax ñuy topp nit ak lu tax ñuy yaakaar nit ak kenn ku ne mën ngaa jaamu yàlla demal ci sa bopp ak yooyu yëpp laa bëgg a wax ne am na jaam ñoo xam ne alquran a ko wax ne aataynaahu rahmatan jox naa leen ji ma yërmande wa allamnaahu min ladunnaa ilman te ñooñu duñu xam ci téere maa leen di xamal directement man yàlla te duma leen xamal li ma bind li ma namm laa leen di xamal. boobu jaam na topp de kon ñaar yooyu moo taxoon Moussa sàkk loolu ci sun borom waaye bi mu ñëwee nag fa ngay gisee discours Cheikh Ibra foofu lay feeñu ci alxuraan ndax Moussa ban dajee ci gàttal def ko ne hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci yow te ku ko xam dana jub te dootul dëng. xam ngeen lu jub te dootul dëng
te dinaa ñëw ci tax ma wax la boo doonee murid rek jub nga te dootoo dem ndax mën ngaa sàggan mën ngaa def lu ne waaye liy tax a texe day ne ci yow murid boo ko doonee liy tax a texe day ne ci yow liy tax a texe mooy jikkoy iblis yëpp nga tàggoog moom jikkoy yonent bi yi nga xam ne moom la ko saa gërëma woon ak saaba yëpp mu ne ci yow mu ne ko ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne ku ko xam di nga jub te dootoo dëng mu ne ko fa inni tabaxtani fala tasalni an shay'in man soo ma toppee doo ma laaj dara foofu la Cheikh Ibra tàmbale bi mu ñëwee dane kii du sëriñ bu ñuy laaj ay masala kii weesu na foofu da ngeen di tardeel seen bopp kii yërmande yàlla la bu jóge ci boo xamante ne bii suñ borom day wax ak moom li mu namm ci jaam ñi mu jël yërmandeem di def ci nit loolu nag kenn du ko wut cim jàng yërmande yàlla ak ilmu la dunya xam-xam bu jóge ci yàlla ñu sotti ko ci yow liggéey rek a koy jox naa ci ñëw ndax Cheikh Ibra wax na ne ibadatul xidmiya laa fi fekk ibadatul ulumiya laa fi fekk ma andil leen ibadatul xidmiya te nee na booba ñi ko attan ñoo bariwul ñi ko xam bariwul ndax nee na booba nit ñi jaamu yàlla jàng di jëfee li ñu xam la waaye nee na man dama leen andil jaamu yàlla jëf jaamu yàlla jëf nag seetlu ko saa boo gisee Serigne Touba di tagg saxaaba yi ci jëf la leen di tagg Serigne Touba it gisaguñu ko mu seexal ci xeeti ibaadaat yi jëf rek lay seexal nañ ma wax kenn koo xam ne daf ko seexal ci ne daf ko fekk muy julli nañ waxante dëgg rek amul benn seexu Serigne Touba buñ ne dafa junni ràkk Serigne Touba seexal ko ndax junni ràkk yi amul loolu sa digg ak sa borom la waaye li mu yor ngoor ko di ko def ci jaam ñi ku ko bëgg li Cheikh Ibra wax ngay def waaye si Abdou Karim Touré moom Serigne Touba nee na Seydina Jibril da ko soppoon ba suy ñëw ci man jëmmam lay andi sëñ Abdou Karim loolu Serigne Touba wax na ko njariñ ñëpp di ko dégg sëñ Abdou Karim Touré moomu Serigne Touba mas nay waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ne ko Abdou Karim jël loxoom teg ci bëtu sëñ Abdou Karim ne ko lu yàgg loo gisati na nga xam ne Ibra Fall raw daa war a leer nag loo gisati xam nga lu ne di nga ko gis nag xamoon na ne danañ gis lu ne mu ne ko loo gisati na nga xam ne Cheikh Ibra Fall raw jëlaat loxo bi teg ko ci nopp bi ne ko Abdou Karim lu yàgg loo déggati na nga xam ne Cheikh Ibra raw kon gis luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amatu sëñ Tuubaa ko wax déggit luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amul sëñ Tuubaa nee na gis ak dégg fi ne te benn bu ci waneetu lu mel ni Cheikh Ibra amul sëñ Thierno Diaw moo ma nettali maa ngi ñëw ci li ma doon développé moo ma nettali moom mooy xalifa sëñ Mat Diaw pax nee na sëñ Mat Diaw suñ borom da koo mayoon ci kattanam ci baaxu Serigne Touba mu nekk fii ci àdduna te daana dem àjjana di ñëwaat nee na dafa am bés mu ñëw sukk ci sëriñ bi ne ko xanaa Cheikh Ibra Fall rek nga sédd li nga ko may ëpp na de sëñ bi ne ko lu ma ko may mu ne ko day def saa bu ma demee aljanna ci sa kàttan ak sa mbaax ak kattanu suñ borom su ma demee àjjana kër gu ma gis mu rafet ba mu yéem ma ndax yooyu kër amul fii su ma laajee kooku moom ñu ne ma Cheikh Ibra Fall ma defee ne xanaa àjjana yëpp moom rek moo ko dëkkee sëñ bi ne ko ah kay yéen ñëpp am ngeen waaye nag loolu mayuma ko da koo liggéey nee na sëñ Thierno ne ma sama bàyyi ne Serigne Touba damaa bëgg Cheikh Ibra Fall fu mu teggee tànkam ma teg ko sama bopp nee sëñ bi muñ na ko loolu nag ëpp na waaye dinañ la defal nga seen pënd bi yow maanaam fu mu jaar ba pënd bi wuri ba mu fàtte danañ la defal nga seen pënd bi waxul nga agsi ci pënd bi loolu la wax sëñ Mat Diaw Pax ne ko loolu rek laa la mën a defal ci moom nga seen pëndam léegi nag loolu nag moo andi woon Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra nee na sëriñ si dañ leen daan wax waxi yàlla man nag jëfi yàlla laa leen di wan si daal di wax ne waxi yàlla neexut a xam de doom ndax nee na làkkkat sax day toog fii sawet di làkk rek doo xam li muy wax te yàlla ko bind làkkam woowu def ko ci moom te ne li muy wax buñ la ko firimul doo ko xam ngeen xew a xewaara ne da ngeen di firi waxi sa borom ba di ma ci génn loolu la Cheikh Ibra wax te dégg ngeen wax naa ci njëlbeen gi ne
alxuraan nee na nit ak jinne buñ dajaloo woon benn ay alxuraan mun ñu ko defar nga gis ko taxaw fii ne mokkal na téere mën na ko firi ba mu àgg ci weeru koor te alxuraan nee na law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddian doole alxuraan soo ma ko wàcce woon ci montagne poussière rek ngeen di gis dara attanu ko ñu bëgg nag loolee nga gis ku taxaw ne dégg na ko te loolu fokk ma ciy taxaw tuuti ndax alxuraan da ngay gis ku la koy firil baat yi ci ëpp du xam lu muy firi boo ko ne kaaf yee ayin saat lu muy firi mu ne wallahu alam yàlla xam lim ci nam dangaa xam ndax kii ngay wedd la ci nam nga ne ko yaasiin mu ne la xawma lu ci yàlla nam nga ne ko saad wal quraan mu ne xawma lu ci yàlla nam de te nee na téere bépp la xam nga ne ko alif laam raa mu ne xawma lu ci yàlla nam nga ne ko alif laam miim raa mu ne xawma lu ci yàlla nam nga ne ko alif laam miim saat mu ne xawma lu ci yàlla nam xee miim mu ne xawma lu ci yàlla nam loolu yëpp nga xam xel ne xamoo lu ci yàlla nam te ci alxuraan ji la bokk boo ko jàngul du ci bokk ba noppi kenn ku ne nga bëgg ne mi ngi ci wala nekku ci Cheikh Ibra nag dafa am ñett yu mu waxoon dafa ne jébbalu doy na alxuraan jàng ci moom la yam déglu nag tënk bii mu wax Cheikh Ibra nee na jébbalu doy na alxuraan soo jébbaloo rek nee na mokkal nga alxuraan naa leen wax lu tax mu wax nee na jëfe ndigal doy na xam-xam joxe sa ñaq doy na diine gis nga loolu mënoon nañ ko def muy waxtaanu diine yëpp ci àdduna mu jeex waaw jébbul nee na doy na alxuraan nee na jébbulu mooy alxuraan Ibrahima bi mu laata nelaw lu mu wax ay doomam ci suuratu Baqara wala tamutunna illa wa antum muslimun bu leen faatu mukk ti jébbuluwu leen gestu na Seydina Muhammad ittabi millata Ibrahima xanifa jébbalul ci sun maam Ibrahima kon alxuraan ndeket li muy tegtal yëpp wa man aslama wajhahu lillahi rek lay tegtal ku jël jëmmam jox ko yàlla ba mu jeex rek lay tegtale wa hum mu'minun alxuraan nee na jullit baa ngoog kooku mooy jullit gis nga jullit fekk joxul boppam yàlla ba mu jeex jox ko alalam ba mu jeex jox ko njabootam ba mu jeex ak njuritam des na xoolal ci suuru tawbati jaayante gi Cheikh Ibra andi dama ci suuru tawbati bi mu ñëwee jébbul jox sëñ Tuubaa alalam jox koy doomam jox ko boppam xamatul dara ci boppam dama ci alxuraan da nga ko cee fekk inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna yàlla tegu ca leneen yàlla jënd na ci jullit ñi seen bakkan yi loolu mooy jébbulu ak seen alal yi ñu ne ko loo leen fayee mun a àjjana rek ku joxe sa bakkan joxe sa alal li waj ilaahi àjjana lañ lay fayee kon Cheikh Ibrahima lim ñu àndil da koo jële fu wér àndil na ko moo tax mu ne jébbulu doy na alxuraan jëfe ndigal nag ne doy na xam-xam iblis kenn ëpp ko xam-xam lu ko génn àjjana ñàkk jëfe ndigal kon ndekete loo mën a xam te wiyoo ci ndigal bàyyi woo ay tere amoo xam-xam te sun borom bëgg na ko ko faale waaye bëgg na it ko faale ñim faale nitam ñi te joxeñ na leen ci alquran dane ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun gis nga am naa samay kilifa yoo xam ne maa ngi leen wàcc seen biir ñooñu duñu tiit duñ torox tey duñ torox ëllëg ñooñu ko ànd ak ñoom xam nga doo torox tey doo torox ëllëg te doo tiit tey doo tiit ëllëg alxuraan na ko wax léegi nag ñu dem ci lim ne jëfe ndigal doy na xam-xam kon iblis bu amoon xam-xam dëgg-dëgg bañ ko ne sujjóotal ci aadama mu sujjóot te dam aadamaa ko yóbbee li ko dal yëpp iblis waaw léegi iblis dañ ne kaw suuf fu mu fi julliwul boo fa sampee néeg mu tàkk boo fa jaaree jaan màtt la iblis ëppi ràkka ba yàlla sose jamono ba tey yàlla da ko yebal ci kaw dénd bi dénd bu ne julli na anamu tey lan moo ko teg ñàkk dégg ndigal kon wéy ci ndigal bàyyi tere bi ñu Cheikh Ibra jàngal
nañu xam fan la jóge foofu la bàyyi ko mu daal di wax ne joxe sa alal doy na diine. xam nga ba mu nekkee Ndar waa Ndar dañoo ñëw dajaloo ne ko dañoo xeeb sa diine jëfaal mu ne lu tax ñu ne ko diine bu amul julli amul war faal xeebu na mu ne waaw yéen a ma xeeb waaye diine moom xeebu na. te xam nga li am solo nag maa ngi ñëw li lay wan ne Cheikh Ibrahima daq jàng ci àdduna déglu ni mu waxee ak ñoom philosophie boobu ak dialectique boobu mun leen yéen a xeeb sama diine waaye diine xeebu ma. xam ngeen lu tax diine xeebu ma ñu ne ko déedéet mu ne man lu ma am jox diine lu ma jur jox diine nan la ko diine di xeebe te diine ne inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum te nee na lu ma am jox diine lu ma jur jox diine. nga gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci lislaam nëbboo shariatul mutahhara di ko weddi te xamuñu ne alxuraan wax na seen mbir bu yàgg. ndax saar wu gàtt rek lay andi foofu soo ko jàll ara ay talisé yu kasibu bi diin nee naa ñu bare duñ seetlu saar woowu déglu diine la wax ne xaw ma ndax jàpp ngeen li ma wax sànq lan la ne doy na diine jaxe sax waaw kay dana joxe sa la doy na diine dama leen di andi li tax Cheikh Ibrahima raw ñëpp loolu muy wax yëpp alquran la de alquran moo ne ara ay talisé yu kasibu bi diin yow Seydina Muhammad xanaa gisoo ko weddi diine xam nga ko weddi diine mënu ko déedéet lan la xel yëpp du jëkk dem dañ naan ki dul julli lay wax tudd ko de ki dul woor tudd ko de ki dul natt asaka tudd ko de dane fa zalika lazi yad'ul yatim dafa am lu ma ñor lool mooy ko amatul ndey amatul baay daf ma ñor ci kaw suuf ndax ma jël ndeyam jël baayam te am na ñoo xam ne faalewuñu ko danañ lekk ba ko duñ ko yërëm duñ ko jàppale mu ne fa zalika lazi yad'ul yatim wala yaxudu ala taamil miskin yi dañ maa ñor lool te ki weddi diine mooy ki dul jox ñam mukk miskin foo ko fekk daal lu neex lu ne dana ko lekk ba desal fàtte miskin yi koo ko weddi diine daan ne nag fa waylun lil musallina am na ci jullikat yoo xam ne de dinaa leen yóbbu sawara ñu ne ko ñoo ñan la mu ne allazina hum mooy ñi nga xam ne an salatihim saahuun julli gi ci kaw rek la ne waaye newul ci biir ñu ne ko lu tax nga wax ko mu ne walazina hum yurauna dañuy ngistal gis gi nga leen di gis ñuy julli moo leen gënal jëmmi julli wa yamnauna al maun jikko ji nga leen di gën a xamee mooy lu am njariñ lu ñu am lu ne duñ ko bokk ak kenn te kenn du laal seen alal xool saar woowu jeex na te loolu la yàlla wax ne ko weddi diine noonu lay mel moo tax mu ne joxe sa alal doy na diine xam nga lu tax wala yaxudu ala taamil miskin ndax Cheikh Ibrahima bi may jóge ci yàlla dama ko laaj ne ko wax ma mujjug jamono ñaar yi gën a gaaw yóbbu nit ci yow mu ne ma joxe ñam ak ñeme tuuma nee na ma ne ko jox ma yóbbaale joxe ñam Cheikh Ibrahima nee na joxe ñam sun borom ak ko wax ak tuuma nee na ñaar yooyu képp koo gis nee na ñu koy tuumaal fu mu toll muy joxe ñam fu mu toll Cheikh Ibrahima nee na waatal na ci nitu yàlla yooyu waaye léegi nag seetal nag tuuma ji ñuy tuumal Baay Faal ci diin bu ñaari nit jaaroon fii sol seeni sagar di saaga di tërëf def lu leen neex li nit ñi jëkk a wax xoolu Baay Faal jéemu ñoo xam ndax ci lañu bokk jéemu ñoo xam ndax seeni melo lañu yor li jëntewuñu ci dara foo dem tamit saa bu fa dara amee naka su du noonu li ñu jëkk a wax ne Baay Faal yi tuuma ji àgg na ba ci képp kuy def naka su du noonu sax balaa nga am jàmm ne Baay Faal la xam nga loolu tuuma la koo xam ne doo Baay Faal yi xamuñu la bokkoo ci kër Cheikh Ibrahima daal di yor melo woo xam ne di leen tuddoo lu bon lu nekk nag ci ngay xëy ci ngay gon te ñi ko doon dëgg-dëgg taluñu loolu ndax ñoom amuñu jot googu nee na loolu maa ko ñaanoon suñu borom moo tax tuuma ji nee na doom di ngeen dégg lu ne loolu la waxoon ba mu nee Ndar dane man lu dul Ibra Fall wasin na bi dégg naa te dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin
ne loolu rek a tax waxuñu ma ko waaye déglu leen lu ne di ngeen ko dégg yéen ñi ma topp waaye nag maa ko ñaanoon suñu borom. léegi nag bisimilah ñu dem nag ci boo toppee alxuraan ba mu daj ni ci Cheikh Ibra taxawee ne fang leer ci nañ ñëpp mën cee teg mën koo gis waaye nag moom sëñ Amadou Tassirif Sougou doomu sëñ Jéeri Waadaan la toog naa muy nettali sëñ Cheikh Fall Baye bi ne ko sëñ Touba daana toog ba mu yàgg mu ne nañ ma toggal nangam nañ ma defal nangam nañu wut dugub defal ma nangam waaye boo ma mënee am dugub jun ñore tool Cheikh Ibra de moo ma gën neen daana wax ne tamit ndima sàngam nañ ma ko wutal ñawal ma daal ne waaye bu dee ndima yooyu fi Ibra Fall andi woon des na da ngeen ko ci sa jël Sëriñ Saliou Mbacke yàlla na yàlla yokk leeram wax na sëñ Modou Aminta ci kanam ñu bare ñëpp seere nañ sëñ Cheikh Khady sax nee na ma keroog maa ngi nee na sëñ Modou Aminta yéen Baye Fall yi war ngeen a sant yàlla ndax lu Sëriñ Touba mës a bëgg a barke yéen la koy sant lu Sëriñ Touba mës a bëgg a barke rek yéen la koy sant te dinañ ci ñëw ci ay jotaay bu ko jotaay bi maye bisimilah ñu wéy nag ci taxawaay bi mu amoon ci sëriñ bi ak taxawaay bi mu amoon ci njabootu sëriñ bi ak taxawaay bi njabootam amoon ci njabootu sëriñ bi ndax fi mu ne nee naa leen loi économique yi ngeen di dégg yëpp ñi jàng économie ci université yi ak ñi jàng sociologie dañoo matul li ñu doon ndekkoon xam-xamu Cheikh Ibra li ñu jël yóbbu ko ci université ñëpp nopp ndax xam-xam buñ ci topp bàyyi fi xam-xam dañuy dem ba mu teeri fuñ bëggul ñu dëppaat te dinañ ko jëfandikoo lépp téeméeri at xam na baaxul ñu jàll nangami génération jàll te Cheikh Ibra lu war a defar àdduna ba yowmal xiyaam wax na lu war a defar àdduna ba yowmal xiyaam wax na ko loolu tamit war nañ ci taxaw bu baax a baax di ko bàyyi xel di ko xool di ko càmbaraat ñi jàng ak ñi am xam-xam fas yéene gestuwaat xam-xamam ci wàllu sociologie xam-xamam ci wàllu économie xam-xamam ci wàllu politique xam-xamam ci dundu àdduna ndax àggoon na ci jamono yooyu nit tubaab yi bañee Serigne Touba waaye Cheikh Ibra àggoon na ci ay tubaab di ko tudd ay doom te loolu maam Cheikh mi xam na ci lu wér ay turandoo yoo xam ne ni ay ñu nekk armée française ay commandant tudd ko ak seen doom mu ngi ci archives nationales yi àggoon na ci loolu ci kaw ñoom xam bu ñu xam ne maanaam ni mu amee njariñ ni Cheikh Ibrahima amee njariñ ndax sëñ Mour Moustapha Fall am na tubaab bu mës a ñëw ne ko dama lay tabaxal étage waaye tontu ba mu ko tontu la ko tubaab bi ne yow daal sa bàyyi ndeke jógu fi rek mooy yow rek da ko ne ah man de sama taalibe may moom may yëg ci escalier wala kooku ak taalibeem la mosu ko nangu xanaa mu ànd ak Cheikh Moustapha Mbacke Ndar ñu woo leen ci kaw mu yëg ci escalier yi ndax ak ndigal waaye nee na yëg ci escalier sax day nuru ne yaa ngi kawe-kaweelu loolu sëñ Mourou Moustapha Fall daan nee na escalier ku ci yëg defe nga ne dara nga yaa ngi kawe te nee na amu ci soxla moom loolu loo xam tubaab bu ne ko sa bàyyi de lii la daan wax xam naa ne moom jógu fi yaay moom bu ko defee nag ñu xam ne kon Cheikh Ibra li mu andi lépp dafa tege ci xam-xam bu leer nañ tege ci alxuraan bu leer nañ te it mooy sëngu yoonu murid sëñ Touba dafa moom yoon daf ko moom sëñ Touba sangante wala moom na nit ñi xam la sëñ Touba daf noo moom Cheikh Ibra mooy sunu xam nga noo koy xame yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mës a laaj ne mbooloo mu ngeen dem nu ngeen di xamee sang ba ñu ne ko mooy ka ci gën a rafet mbubb mooy ka ca bàyyam mel ni mu ne déedéet sayyidul xawmi xaadimu mbooloo mu ngeen damate ña toog bu leen ci seet sang bi dem leen ci ñey liggéey ñooy sang bi addis la de yant bi moo ne sayyidul xawmi sangu mbooloo xaadimuhum kay liggéeyal mbooloo ma ñu toog mooy seen sang
loolu tax ma ne Cheikh Ibra mooy sangu yoonu te jikko yu bon yëpp nga xam ne moom ku mu ne ci yow texe du la yomb fexe na ba tàggale noo ak moom wa amaa man baxila wastaxna alxuraan wax na ko cay ñu nay te rëy teg ci xam nga loolu Cheikh Ibra tàggale noo ak moom wa amaa man baxila ku nay wastaxna mu rëy du joxe dara ba noppi defe ne moo gën ñëpp fasan yassiruhu lil usra waaye wa amaa man ahta wa taqa wa saddaqa bil usna fasan yassiruhu lil yusra waaye ki nga xam ne dafa fekk lu rafet mu dëggal ba noppi di joxe xam nga nit ñi defe ne xamuñu ne jëf bi nu ko Cheikh Ibra di jàngal xamuñu ne tur yàlla yi li muy bari jëf rek nga mën a jëf juróom-ñeent fukki tur yàlla yëpp wuyu sële ci saa si xamu ngeen loolu tur yàlla yi boo ci wérdul bu dee wax rek la boo ci wérdul du la wuyu dëgg la wala du dëgg waaye jëf rek ngay mën a jëf tur yàlla yëpp wuyu si la ci benn jëf rek ko man xam nga lu tax allazi yuuti maalahu yatazakka loolu alxuraan wax alxuraan nee na am na ñoo xam ne yoon wi gën a gaaw ci sellal seen bakkan la ñuy def mooy joxe seen alal alxuraan nee na moo gën a gaaw joxe sa alal sellal sa bakkan joxe sa alal la ci gën a gaaw yuuti maalahu yatazakka gis nga Seydina Aliou sax innama nutimukum li wajhi Ilaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura jooju mu waxoon ci alxuraan mooy ndogu yi Cheikh Ibra di jox léegi nag mu yar aw nit ndax sëñ Daa Abdourahmane Lo nee na walastu ahjabu bi Cheikh Ibra Fall allazi yaxumu bi xidmati Cheikh wa xidmatil muslimin sëñ Daa Abdourahmane Lo wax loolu nee na man de yéemu naa ci Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra boole na ñaar liggéeyal na jullit yëpp liggéeyal na sëriñ Tuuba nee na li ma jaaxal nag mooy ni mu ñeme woon ak jaxasoo maanaam lu nit tilim du la génne ndax yàlla mi la dund lu nit sell mën naa jaxasoo ak yow waaye nee na nag li ko jaaxal mooy ñu tilim ñeeg ñu sell ñi ñëpp mën nañu la leen a dajale ba ñu bokk wenn melo muy am ngërëmal yàlla wa yarha kulluhum ila talabi rida mawla wa daarul axira te nee na boo ñëwee këram da nga naa kii nu muy def ba yóbbu ñii ci yàlla ndax ne ñu gën a tilim ci mbindee fi nga fay fekk fi ñu gën a sell mu boole leen jaxase te dana leen di tiri ba yóbbu leen ñoom ñëpp ci yàlla Baye Daouda Gueye Baxdaas Cheikh Ibra ko yar daa mës a ñëw sëñ Cheikh Fall ba góor woo ma ne ma kii lu mu wax Cheikh Ibra ko wax ndax moo ko yar mu ne ma Cheikh Ibra du ku ñuy xam ndax maa toog dégg mu ne li xel di xel-xeli la ca ginnaaw loolee la ca ginnaawam la ca ginnaaw loolee xeet naa te xoole xel ni mu gaaw nee na xel li ko jaaxal ñetti yoon ba ne ca ginnaawam te xel xamu ko nee na loolu mënumaa xam kon defe naa ne moom jéem koo xam sax ak tooñ la waaye fexe nag ba jariñ ci moom rek moo fi def te newoon na gis nga jamono jii ñu toll tey lam doon wax lépp am na buñ demee ba ci kanam lu ne dana nuyu yoonu sëñ Bàmba te tey feeñ na lépp a ngi ci biir yoon waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci génne ci la lu ma daa def luñ ko ci génne ci la lu ma daawul def luñ ko ci boole du ci te léegi gis nañ ne yoon wi lu nekk ngi nuyu yoon waaye lu dox ba mu yàgg rek buñ ci boolewul Cheikh Ibra da ngay dem ba xam ne lii du ci ndax fa muy teeri moo lay xamal ne ndeke bokku ci te kañ la ko waxoon ba mu ko waxee yàgg buñ demee ba ci kanam maag sëñ Bamba daañu am lu ñu naqari lool ci yoon te mbat ma yeenu koy teg fàlluy mbat ma
mu ne doomi kilifa bu jàngul tarbiyewul baayam faatu mbooloo ma dagg topp xam nga xoola ku jàngul yaruñu la mbooloo topp la Cheikh Ibra waxoon na ko nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn kon kooku mooy yoon wi ndax moom li war a xew ci yoonu murit ba yow mal xiyam waxoon na demoon na ba ne sëtu Serigne Touba bi jëkk wuutu Serigne Touba sëñ Fallou koy ji ci nekkam la ko waxoon nga xam ne nee na ba doomi sëñ Bamba yi jeexee sëtu Serigne Touba bi jëkk wuutu Serigne Touba sëñ Fallou koy ji te booba li ko def xisa bu gudd la moo doon am lu mu doon wax ci sëñ Fallou ba wax loolu waaw mu ngoog nga xam ne kon kooku mu ngi teg bëtam ci fi yoonu murit tàmbalee ba fi mu jeex lu war a am rek ci yoonu wax na ko mag ñi mu nekkaloon tamit yee na leen ci yoonu murit ba dara jaaxalu leen ndax Cheikh Ibrahima mooy yoonu murit